probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaane yàlla ci suñu ngëneel ne leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yeey assalamu alaikum alaikum ye assalamu alaikum alaikum ye ni nga def daal ah ci koor gi woyofal ko noonu ah merci kontaan naa maa si jàmm namm naa la ça va déwénati baal ñu baal nañ la baal nañ la bu baax di la ñaanal waay ça va tey de nii laa def ma damaa dem ba ci biir ma jaxasoo jaaxle ah mais ana sa waay dërëm rafet ka daa génn ah way waroon naa ko fee fekk mais ku fekkul monsieur boo fekkee madame ci kër gi la loolu am na maa ngi bëgg a dee man damaa dem ba mujj ma ne xaaral ma takk soutien gorge ndax ma jot ci financement bi wax dëgg yàlla Moustapha an sa wàll man kay daram jotuma ko maa ngi nii looloo taxoon ma ñëw ne naa seet si dërëm waxtaan ak moom nii la fa demee ñëw naa këram di waxtaan ak moom mu naa ma yow lu ñu la jox nga mandee ko waaw moom laa bëggoon sa yow toos ngay amul benn moment ñu jox la ko nga fàtte ko fàtte waaw tamit tollooguma foofu maman yow tamit xoole ñëw naa këram mu ne ma duma la jox xanaa ma may la 20 000 francs mu ne ma yow ban ambition ma ne ko mais élevage baa ngi fi man je vais élever moom def man itam dama am programme. papa loo élever. mais yow tamit poussin yaa ngi fi xar yaa ngi fi xaalis boo ko amee sax nit mën nga koo élever yow tamit. dëgg la moom dëgg la jot sama wàll moo ma indi ñëw naa mën naa ma xanaa ma may la 1000 francs ndax dugg na fii jàppe ma comme doomam jooju ma ne ko nag mu ne ma yéen a bokk ndax da ngay màndi ma ne ko bu fausse accusation. mësoo maa gis te cin bokkul safin maaleykum salaam wax leen nag moom man sonn naa jëwrin ko doon laajte chéri mon amour kontaan maa ngi ziyaare bu wér
te sama waa ji doxee nga naaj de gis nga ko man daal xam naa ne da ngay yow daal foo réeree rek wuti sama kër barke Seex nu may def waa ci loo ne ndëmbal ak wallu wàññi tey moom ñuul bii wàññi ko ci naaj bi dina la rey boo nee nañ black is a beautiful noir c'est beau eh mooy yow keroog kaaba nga ngay xam lépp dëgg la xoolal damaa sonn nag ma ne naa def yëfi nit xaw a correct tuuti ndax ma jot sama wàll ci nag wi bàyyi biteel bi way laaluma ba yéen da nga yow gis nga ma mas nga maa gis non yow sa biij booy biij bu naaj wi tàngee nag rek indil may jafe-jafe biteel bi la xam nga xëdd bi damay jël sama dose ndoguli nag dama gars yi dañuy ndogu mais man damay doggale yaa ma gën a xam yendoo nii kat bu ngoone jotee war ngaa mën a ndogu ba dogu ñëw naa ci sawaay waxtaan ak moom mais daal defe naa ne moom bu ma takkul soutien-gorge du ma am ci nar wi financement bi génn ma ne ko man sama wàll mu ne ma duma la jox dama lay may ndax yaa kii danga luñ la jox nga naane ko ma ne ko yow mënoo maa gis ma naan da ngay dégg rek ak gis ma may jayi nga defee ne noonu la mu ne ma yàgg sama doom ji ma ne ko nag cin fokkul safin sa doom jii day gens li muy muucu ministre yee ko gën a soxla yow saa yi joxul waay sa waay bu ma joxoon xam nga ne du ma ñëw fi di réclamer waat leneen wax yaay booy waxtaan wax dëgg jàll financement bi génn saa yi dalaa war a jox la dem naa ba xoolal dem naa ba ca waa ji muy xuloo la ki muy xëccool kii quartier bi nu mu tudd Sémou waaw takkal koy pot ba ne ko yow tu n'es pas sénégalais mënoo am nationalité keroog xeex tout était ma xeex ngir moom ma ñëw muy topp jigéen ñi di leen financer bàyyi ma amul problème yow sa cas dinaa ko régler ci kàttanu yàlla mbaa xam dina la financer en tout cas xoolal jar na lijjanti sinon xoolal du yéeg du jël place bi jaral na ma dem wut sëriñ Jolof wóo bul dugg ci loolu yow nag yow kii ñëw nga kalaame nga dinaa régler sa problème jeex na bu réglé wul ma def sama problème waa jeex na waa wuyu ma da nga ko réglé bu sottiwul ma def ni ma mën a def baax naa ko def jeex na naa ko def yaay koy non xaar ndogu waaye na si jàmm bari fii mu ne xam naa ne tey moom tàng na de tàng na mais nag koor nag moom il faut nga koy jaayante tey moom xam nga dama koo woyee far rek baax na jëw di nekk si jàmm moytu yaa ngi daan kii ci daam la dëkk balaa di yegg këram dina jëllu ñetti yoon ci suuf si waaye kii nit wàllu financement bi yow man batu mi ëppal na de yow ana financement bi fu mu toll baa xam nga ne tonton Tafa yëkkati na 2 millions jox ko Awa pour mu jox ko ay groupement yow nga ne woon yaa yor wàllum séddale mi ba ñuy séddale foo nekkoon moom kat dana ma defal naa lu commande oto ci Mansour Ndaw woo na ko ba Mansour na ko kaleeg moom ci oto benn oto bu ma bëgg a jox waaw Mansour woo na ma ne ma Moustapha commandeel na la fi oto oto boobu laay xaar yow sa xel mi sa tëstan yi la ne moo tax danga koy dëggate muy pàcc yow mi yow rafet kaar yow munooy tet munooy xalaat balaa maa dee rek may wax yow nga ubbi sa kanam gi ne balaa tay baas yow munoo nekk nit sa mâchoire yu sutante yi moo tax sa xel mi du nooy doo xalaat lii moo tax man du ma bëgg a xuloo yow mais vraiment sama neer yi ngay génne dangaa ñàkk fayda sa morom yi dañ lay jël di la utiliser di la def ay balai douce di la def ay raxasukaay ngay nangu di fëxër rek sa lu saf gom lii xoolal financement bi tey da nga ciy jot tey munoo ci jot tey ma génne waat samay arme ndax boobu ba léegi nag maa ngi caressé di neexal di la woowee rafet kaa yow su ma la woowee rafet kaa doo tiit boobu ba léegi ngay dox ci naaj bi tàng bi gisuma la dégguma la sa naw la yëpp jot financement ngay toog fi di wengare naan oto bi fii oto bi faa yow yaa gis oto bi yow yaa dema tànn sa bopp non moom dana ma boole naa la ak Mansour Ndaw moom dina la jox oto Mansour woo na ma nee na ma saay commandé na la oto dakaa fayagul moom fayagul oto bi 1,5 million nga ni fayagul oto bi yow sa xel dal na nii yow daal sa àdduna daal feuille vierge nga ko bëgg a def amoo benn projet amoo benn ambition sa àdduna daal yow ni nga juddoo noonu ngay deewaale nii ba ngay judd nii nga def sa loxo yi indaale woo wërsëg nii nga ko def wërsëg gi feew nga ko bàyyi ci maternité bi xanaa nga xooli maternité ba nga judd nga dem fariwaat sa wërsëg loolu naa ko def sama jàmm nga jom trop men daal lii yàlla rek ma ko mën a teg xam naa su may dee di dem àjjana baal ma dem gis wax nga dëgg yow li nga wax xalaat laajuma la yaram bu dëgër boobu ne maafe mu manqué gerte yow jàppee ko nii rek ñu lay utiliser fii di la def papier hygiénique
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. man nag jommi naa nag. ngelawal fuutalee ñëw. kooru ren gii tamit tàng na métti na wóoruma waaye koor gi métti na nag. ci wóor weer wooloon toll ngelawal fuutalee ak Mauritanie gi ñooy balayee. moo jaar mu tàng moom keneen muñ rek. dëgg yàlla nag. li ma ciy bëgg a def sax kon mbaa du yàqu nag. lan la. maa ngi la doon wax kii moom laa doon doyee. élection yi ku ne xam na ni ñëw na. waaw. damaa bëggoon nag léegi bu ko defee ñu teel a jublu ci affaire kii bi photographe bi laa doon waxtaan léegi. waaw wax nga dëgg. bu ko defee nag ñu mën a taf kii bi. taraag yeeg yooyu. waaw. gars yi xam ne. chef de quartier bi kat wax dëgg yàlla taf na ay taraagam. léegi nag ci loolu laa bëggoon a jublu. léegi Zotaay ga laa doon woo nii léegi fa benn photographe. moom mag vision. ñoom ñaar ñëpp nee nañ dinañ ciy jàpp. pour ñu mën a taf taraag yi. léegi nag système laa leen di jox. waaw trafic bu leen ko taf ba jëkk comme dafa tàng. da ngeen di bàyyi ba guddi ba suuf sedd nga xam ne ñëpp tëdd nan ngeen taf ko nit ñi bu ñu yeewoo rek yem ci. loolu la ñuy def looloo baax léegi nag loolu la ñuy def mais bi ma waxtaaneek moom. nee na ma moom sax affaire yi dafa cheroon. parce que li mu defoon bilan yëpp mu waroon na mat ay 750 000. mais nee naa ko comme yow sama nit nga. am na loo xam ne da nga ciy jàpp. parce que kii di falu chef de quartier nii. man xam naa ne nit ku baax la. waaw. ba tax na ba doon wax ni. buñ ko joxee 500 000. mu defaral ma traagi. ma taf ko te mag vision moom liggéey bu set lay liggéey. traagi dina leer rek day leer nañ. dama bëgg day leer nañ. loolu nekk seen idée donc loolu foofu la ko laa gis moom muy defar photo sëmu. yow may nu pof la xool ak pof la xool dimbali nu xanaa kooku rek mooy photo. pof la xool ñëw na defar ko ay photo setting yu baax yaa ngi baale idée jàmbur yi ngeen jël mel ni may gan balaa maa dee rek baale idée jàmbur yi ngeen jël da leen créé ni da nga ni soo bokk innovation da ngay créé boo fekk kenn kële wi kële nga ne ko may ñu jàmm ñun ay gay la xanaa moom rek moo am xaalis yow nan ngay rombee jantal paa bi dem di ànd ak simu mi di mel ni Henri Camara mu jantal paa bi ak tuuru paa bi laa xalal say wax yu ñaaw yoo na nga koy mën sa bopp man maa la gën a réew de waaw dégg la ma waaw dama lay wax rek bu ma ko soo jàllee sëmu la gën a dama ba fekk sëmu ñàkk a fayda koñ bi yëpp la ñuy taf talaak dañuy taf ba taf biir kër taf leen ba taf biir kër ban kër bi dinañ def chef de quartier boo xam ne day saagawaate sëmu mu réew moom nga xam ne mag la réew na xamul boppam lu mu fay ci ay photo dinaa fay lu ko yaa ci gën a jekk te mag vision dina ko defar ba mu baax yow dimbali ñu kooku nga xam yow ki nga wax daa fay ki ngay wax mënul photo day ful pof la kool mënul la kool ku fi jaay photo pof la kool moo la dàq ci raccord la dëkk ci raccord la dëkk ci raccord la dëkk bàyyi ma dimbale ak ay boo sa ko 800 000 la ko sawaay fay 800 000 pour mu photo defal ay talak taf ko bi yëpp ak a nay ma maa xay fay ma maa xay taf boo la tafal ba taf mbedd mi tafal ba taf mbedd mi yow dimbali ñu sa dàll yi kii nu ma ko bañee dàll mi di mel ni armoire moo ñàkk classe dof bi lay tafloo ay photo yàlla na juutal photo si mu nit la waaye xoolal bu la ci dara métti bu sa xol jóg de waroo falu chef de quartier sa xol di jóg 800 000 day dara moo tax man dinaa jox 1 million 500 nga teg ko ci taabal ji du ma ko laal man jaaxaanu ma léegi nag comme teg nga ci loolu waaw man dinaa wax mag vision photo yi gën a leer beneen bi ci topp ñoom fu ñu jaar taf damay bàyyi bañ taf ba pare ba guddi damay bàyyi damay bàyyi bañ taf ba pare fu ñu jaar taf photo sem ma ñëw jël sa photo teg ko ci kaw gis nga boo ma liggéeyee liggéey bu rafet bi ngay wax nii ba ma taf photo yi ba pare ba ma romb fu ma romb rek gis photo balaa élection yee ñëw bu ma la fëggee 500 000 da ngay gaañ chef de quartier waa quartier bee la ko war a fal wala waaw yeneen quartier yow dinañ la fal chef de quartier xanaa wax ji dee na jugal wallaxu bu sa xol bi tàng semu du dërëm wuy ma balaa ngay dem jaaral ci biir loolu laay def xam nga ne semu duñ ko fal chef de quartier noonu laay def semu di mel ni Jóob may ga moo la gën a xam ne duma ko fal chef de quartier moom na dem daaji Jóob comme nekku fi dellu na Mali na ñëw di jaay may yow moom yaa dul fal pof la kuy jëng kuy pof la ko yaa ko créé kooku sama xale la pof la ko sama xale la lu wax mu ne kii dugg na mu ne la nee na léegi dama ne ko woon xam nga li nga ne 800 000 léegi nee na man dina ma jox 800 000 800 000 bàyyi dul 1 million 500 la wax
itam li moo tax neexoo tegal di maa ngi fi taxaw sëriñ ma ba nga ko yaa ngi taxaw fi di ko dégg man xam naa ne fi mu ne man rek ngay bàyyi nopp bàyyi ma nga ma koy laaj bàyyi ma nopp bàyyi dafa naan bu fekkoon loo xam ne maa nga ñoo ci waxtaan ma taxaw fii yow war ngaa xam sëriñ ma bu ñuy dën ma benn affaire waaye changement bu kaw nii waxal ndànk bu ñuy dën ma benn affaire ay wax ba pare nee na léegi nii naa jaar néegam mu am lu ma jox xaalis ma la boo dégg ma ay wax ay affaire wax jiw waaye tamit ay fen jógu ko waaw léegi bàyyi naa fen yi kaay ma wax la ñaan ko waa léegi jeex na maa juum ku ne day juum di fi yàlla rek a dul juum naa kay jeex na bu ma wéer ci miir wis bi waaye nga wéer ma ci doyatul nga bomb ma maa ngi koy gis léegi nii maa ngi koy gis léegi lu mu kii rek après ma tegal la tey moom may ga lay waaw yow nag yaa bon kii ma war a gisanteeg moom te leer na ma ne dina ma jox fadda ngay laal ay may ga yow baal jóob may ga yow di nga dee pombiteer yi dama ñëw may ga de koy dem am mépp may ga baal may ga kooku mooy yo am may ga nekk tey BMC laa la yóbbu dafa BMC Babacar xamoo Babacar du ma ko laal Babacar BMC laa la yóbbu tey poulet la lay laal wala kii bu mel ne jàmm bay nak da dem ci mbassa man mbassa yow yaay mu mag bi ñaan ñëpp lay boole ndekete dof nga diggaan gu bëri naa tànge yow nooy bàyyee jantal paa bi jekk ci chef de quartier ngay ànd ak semu mi di mel ni Henri Camara jantal paa bi ak tuunu paa bi laa cama ma xam la d'accord d'accord waaw muy doom xaj léegi nee na man dina ma jox 800 000 800 bàyyil dul 1 million 500 la wax itam li moo tax neexoo tegal di maa ngi fi taxaw sëriñ ma bàyyi ma damay 500 neexoo digga liggéey fii saleegu ma ngay du saleegu ma même pas 5 centimètres ngay doo di leel ma la wàcc fan la wax a yàq leel de kay ma sëy na wàcc sëriñ ma dama sëli ma fii laa taxu fii même pas 1 centimètre nga taxu nga bëgg fi sans affaire bàyyi la alaikum yeah probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi di saafaram boolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76